subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante mag ak ndaw ñoo ko bokk waaye rawati nag ndaw rawati ndaw liñ ciy fàttali ndaw it mag mum soob mën na koo jël dabaatale ko la weesu woon ci ak ndawam sunu boroom moo nu wax ne ci alquranul karim seen dund gii mi ngi mel ne bal yu ndaw yooyu gone yi di foye yu tuuti yi gën a tuuti te dëgër bu ko nit ki sànnee mu dal ci ab miir na muy demee ak na muy dellu si waat doon benn suy dem la gën a mat a moytu ci buy dellu si waat loolu moo tënk dundug nit ki nee na mënu bind ñépp ko xam daanaka du xibaar waaye saa su nekk la boroom xam-xam boo waxoon day mën a dellu si daa tàmbalee wax ñu ne lam fi waxoon rek lay wax mu ne kay moom laay wax ndax ba ma ko tàmbalee wax ak léegi la ma leen doon tere bàyyeegu leen ko la ma leen doon digal defagu leen ko nee na mënu bind te bi ñuy ñëw ci kaw suuf mënuñu dara mag ñu ci xeet ña daanañu wax ak ndaw ne ko bul ma yàpp ndax maa la for fii bëccëgum dara kàmb mënutoon dara mënut xamul xalaqakum min daaf nis tuuti muy sànni ay tànkam muy tàlli muy sànni ay yoxoom muy dem di jikkaat waaye diir bu gàtt mu tàmbalee jëmaat fa mu jóge woon jamono bañ koy for nit dem na ba yàgg du xam añ na wala reer na xalaqakum min daafin summa jaala min baadi daafin quwatan summa jaala min baadi quwatin daafan wa shayba wa huwa al-alimu al-qadir moo xam lépp moo mën lépp dellu wax ne su la loolu jafee dégg wa man nuammirhu nankushu man nuammirhu nankushu fi l-xalqi afala taaqiluun te ngeen a dellu seen xel yi li ngeen mënoon bi ngeen tàmbalee man day gën di wàññiku ba muy jeex tàkk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dénk di waar ku ne woon kott du dégg du gis da ko ne juróom yi rek moo la wër yow ak say moroom gaawal lu ci teew rek gaawal def te la nga ca war a def mu dem ndax du del si waat soo doonee ndaw gaawal def li nga war a def bala ngaa màggat soo amee as wér gaawal ndax wéradi ak wér ñoo taqaloo ku ci jëkk sàkket moroomam mën naa bañ a sàkket dara dox seen diggante soo amee as man-manit ci wàllu koom gaawal ndax am ak ñàkk ñoom ñaar doo nga fi nekk waaye soo demee ba amus njot ci mën a sottal dara it gaawal sottal ko ndax ñàkk jot a ngi ñëw ci kanam tuuti waaye yooyu yëpp ci biir dund lañ nekk loo man ci sa dund gaawal balaa faatoo dikk ndax ñoo taxaloo kañ la juddu at sàngam bu fekkee fekk na la fi kañ lañ koy denc moo ciy topp ak lu mu yàgg-yàgg moom la suñu borom di misaal ci alquran yawmal qiyaama naan innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariba juddu na faatu na rek ñoo taxaloo ñoom ñaar doonte waa ji am na fi téeméeri at tey nag dañ ciy tànn ci wax jooju yonent bi dénk kooku tënkal kooku muy juróomi tomb ci dundug nit ki li ñuy tuddee ak ndaw mooy jamono ji nit di am kàttan rek soo ko ne dawal moo ko ngone nag bokkuñu ak ndaw ko ngone du benn ak ndaw mi ngi tàmbalee ginnaaw bu nit ki amee yett juróom-ñaar ci ay atam juróom-ñaar yu dëkk juróom-ñaar da ca topp muy fukk ak ñeent juróom-ñaar da ca topp muy ñaar fukk ak benn la ko ke tàmbalee jëm ñeent fukki at moo di ak ndaw diggante bu gàtt la suñ ko seetee daanaka du ëpp
fukki at ak juróom-ñeent la ko fa tàmbalee ñeent fukki at moom tëli la jamaat ci tëli la jamaat saa su nañuy fàttali da ngay gis ku am juróom fukki at naan ñun jeunes yi conseil nangam de la jeunesse te ku ci ne am na soxna ami doom kooku kenn magatu ko ci mag ñi la bokk mënees na ko gën a màggat waaye kenn magatu ko nag bokk yi ndaw googu nag ku ci toll na gaaw le Sëriñ Abdou Lahad waxoon ne ndaw da ngay def ci moom li nga ci bëgg bala moo xam lu muy bëgg ci boppam yeneen ci bi tënk ko ne jàngoro ji yàlla wàcce june mën naa am saafara ba mu des jàngoroy mag kum dugg moom jeex na su fekkee defutoon te xam ne ak mag dugg na ko na gaaw dabaatal ndax suñu borom du ubbunt yëpp wa man tadaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali waaye ki ci toll nga xam ne moo dëgmal fa kee toll bañ naa ko dabaatalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko tudde ab lolli maanaam waxtu wi lolli bi di cate ñuy waajalaat ab nawet kenn ku nekk xam na lim am ren ba noppi waaye déwén lay waajal nag lu mu waroon a am ci nawet bi te amu ko ca woon ndax lew yaatu wala jiw wu ko mate ak surga su ko mate kookuy waajal loolu nag mooy ak ndaw yàlla nañu ko yàlla déggloo mooy jamono bi nit ki di am kàttan te lu yàlla di laaj ndaw li la bu ëllëgee dana ko laajug ndawam dana ko laajug magam waaye ak ndawam la ko gën a laaj ndax mag daa fekk mën a tul ak mag ak ndaw moo koy tungoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yàlla dana laaj jaam bi su ne cëpp fa penc ma bala moo seq benn tànk di dox jëm ca penc ma dana ko laaj yent bokk na ca sa ndaw ga ci loo ko jeexal ba nga doonee ndaw ci loo ne woon bokk yi li nit di gën a rëccu ci ak dundam ba mu doonee ndaw dana ca bokk lu ma teewoon a jàng lu ma teewoon a wut métier lu ma teewoon a liggéey lu ma teewoon a topp sama ndigali wayjur lu ma teewoon a jaxasoog nit ñu baax ñi moo tax faw ñu laaj ndaw lu nekk bu fekkee ñun ñooy soppee diw daa xew léegi bu amee faw da nga dem di toog ak moom bu yàggee nga jaxasoo moom di ànd ak moom waaye faw ñu laaj ndaw loolu ba xam kan la bëgg a def soppe boo xam ne day bu sañoon jaxasoog moom ci ab jataay bu sañoon jaxasoog moom fu mu jëm ànd ak moom waaye tontu lañ koy laaj dañ ko cay tegal mu tontuwaale ko mooy kan mooy ki nga xam ne bu ëllëgee bu ñu leen di dekkal yawmal qiyaama ñooy ànd dekkeendoo am na ci ñoo xam ne kañuy sopp topp ko waxuma la ñu ànd di dekkeendoo ñoom ñaar waaye bu faatoo rek fàtte na ko ndax dara boolewu leen te bokk yi ak ndaw dafa mat a bàyyi xel fi ne bari na lu nit di liggéey ci jamono ji ñu toll bëggut bu faatoo ñu topp kooku moom di ko denc lam doon liggéey ñu ànd ak rujjox jox ñu topp ci moom jëm armeel ya déedéet wala ñu di ko tegal bis ba mu faatoo ca la jëm ba moo tax génn góor gu am juróom-ñetti fukki at ak gaal laa tudd léegi waaye bu doon ci suñ jamono ñu dugg ci benn oto boo xam ne ñoom ñëpp dañoo langandoo magam juróom-ñetti fukki at mi lang bi oto bi tàmbalee wàññi rek mu cëppeelu daw noonu ñuy def nga xam ne ku cëppeelu fekk daa langoon du taxaw day daw tuuti lim duggoon ngelaw laa ni toll ak doole ja bi oto bi tàmbalee wàññi rek mu ne cëpp yàlla gone ñoom nit ba oto bi taxaw temm ñu soog a wàcc ñu ne ko waaw yow noo ma ne lii ñun ñi de ay ndaw mënuñoo cëppeelu yow nga cëppeelu daw topp ci oto bi ba fii bu taxaw nii nga fekk ñu fi mu ne leen man kat sama cër yi ba ma doonee gone dama ko dénkoon yàlla
moo tax bi ma màggate yàlla téyel ma ko yàlla na ko yàlla defal bokk yi fan yii li tax ñu gën koo jëmale ci ndaw yi dafa am ndaw yi daj lu metti te fekk bakkaar bi ñu def lu dul dara lu dul jàngale alxuraanul karim bu fekkee def nañ bakkaar mooy xam ne ndaw dafa war a dénk dundam gépp tabaraka wa taala su màggetee mu téel ko ba dana man sax lu ndaw ñi dul man ma jox ci misaal am na ku dund juróom-ñetti fukki at ak ñett jëm ñeent bi mu fiy bàyyi ko am na doomam joo xam ne feregut am soow ndaw yi ñaata at la ñuy dox tàmbalee wut yu bari ndax bëgg nangam ak nangam dañoo foye seen ndaw yal nañu ci yàlla musal waaye ndaw yi su fekkee am na bàkkaar bu ñu leen di toppe mooy lu tax ngeen taamu méccam jàngale alxuraan loolu rek mooy laaj bi bàkkaar ba rek lañ def waaye ñu di leen dénk ne leen duñ leen ne toj leen duñ leen ne sànni leen ay xeer duñ leen ne dox leen doxum ñaxtu ana nu ngeen di def ku wax ak yéen ci alxuraan da ngeen ko dégg boo demee ci alxuraan suratul ankabut da nga ci fekk ku xamut ankabut mooy jargoñ ku xam jargoñ ci la muy làkk dana ko mën a wuri ci alxuraan ba xam aaya ba fu mu fa nekk alif lam mim axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun ndax nit ñi dañoo jortu ne ku ne ca la nga war a nekk duggoo génnoo demoo dikkoo dana tax nga mucc bu nit ñi muccew yitte it yàlla dana tegum nattu moo gën a xam waaye dana ci ràññee ñi mu ko jaral ak ñi mu ko jaralut wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin am na fu mu waxe ci kanam it ne ñi leen di teg coono yi am na ci ñoo xam ne su alal tàmbalee génn du doo leen xàmmee dañuy wadd na cëpp fa leen ne bokkuma ak yow dara lii sama liggéey la dama koy def mën nañoo tënku sax ci li ñuy wax ay NGO ONG waaye nag bu ñu demee ba mënatuñ dara wala ñoo ngi dàq nañ leen dañuy ñëw bëgg a doon ay jullit ni ñun naan suñu maam ya démb ak barki démb la woon te ba ñuy am doole di liggéey ci NGO yi faaliwuñ dara faaliwuñ kenn yàlla nag nee na loolu dara ump ko ca xàmmee na ñi dëggal ak ñi naafeq wa min annaasi man yaqulu amanna billah boo ne ko da ngay yaa ngi sonal suñ daara yi mu ne kenn gënuñoo xam daa tax jàng nañ alquran jan alquran lañ doon jàng fa ida udiya fi llahi jaala fitnata annaasi ka adabillah wala in jaa nasru min rabbika la yaqulunna inna kunna maakum awa laysa allahu bi a'lama bima fi suduri alaalamin kay moo gën a xam lépp wala ya'lamanna allahu alladina amanu wala ya'lamanna al munafiqin waaye nee na wane ci alquran am xasibtum an tadxulu ljannata walamma ya'lam allahu alladina jahadu minkum wa ya'lam as-sabirin bu leen jort mukk ne da ngeen fi nekk di fi liggéey ne ci jàmm ba faatu ëllëg yaakaar aljanna te du ngeen am benn jafe-jafe jafe-jafe la koy faj du jëflanteeg ñi ngeen ko siqal waaye daanante lay seen bakkan rek saa bu ñu leen jàppee nangu leen suñu leen yóbboo nangu leen bu ñu leen bàyyee waatee ngeen dellu seen liggéey waaye bu leen yaakaar mukk ne dem aljanna yombe na noonu faw yàlla dana leen jaarale leen fam daan jaarale ñu jëkk ña daj nañ loo xam ne yéen du ngeen ca mas a àgg demoon nañ ba àgg ak yonent bañ taseeloon naa ko waaw yàlla mi nga ñuy wax kañ lay ñëw mu ne leen léegi waaye ba yàlla ñëwee xam nañ ne yàlla ñëw na am xasibtum an tadxulu ljannata walamma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. loolu ñi sonn ñoo ko moom nañ xam ne du masa du noppale ku ko tànn xam nga ne dugg nga lu metti waaye bul wàññiku nag ndax liggéey bu am solo la waxuñu yoolab suñu borom bi waaye ni ngay liggéeyee ubbi dara di jàngale bu ko nit ñi defutoon doo ci jot dañ koy def ba mu agsi ci yow kon na nga fexe ba jàllale ko ci ñeneen ñi di ko def waaye ñi nga xam ne nag dañuy leen ay jullit lañu yortu lu jullit ba noppi di jëflanteeg ñi yëngu ci daara yi ak nuñ ca mën a jëflante yàlla wax na ak ñoom wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama koo xam ne jullit lay tuddoo te faalewul alquran ak ñooñ alquran bu faatoo day palamtu du gis bu ne yàlla lii nu mën a amee ba ma nekkee adduna dama doon dox samay soxla kenn du ma yóbbu te tey jii dama naan fu ma toll ñaara toppal ndaje wala toppal càmmooñ qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira qaala kadalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadalika alyawma tunsa bala mu àgg foofa di palamtu nag ëllëg fii ci adduna yàlla dig na ko lu mu koy teg dund gu metti gu songoŋ mooy alal ji ñu ko ciy jox muy xeex ak daara dana bari waaye mi ngi yëg ci biiram jàngoro yoo xam ne xamul lu mu doon dana def analyse bu nekk ñu ne ko gisuñ dara mu dem ci moo xam bu nekk wala moo man bu ne ku ne di ko wax lu bokkute na ko moroom di wax day dem ba du nelaw la ko teg mën na ko xam waaye du wan na ko gannaaw ndax xol ba tëju na du jàpp mukk ne alxuraan mën na nit kenn dara moo mën a nit lu ne waaye ñi nga xam ne it dañ ci jànkoonte ki coono nañ xam ne tilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas la alxuraan wax tey ñoom ëllëg seen moroom doole jooju ci dundu nit la nekk te dundu doole ji lu tuutee tuute la lu néew a néew la léegi tey gis bi tàmbalee na xari mu dem ci xamkatu gët bu nekk mu bindal ko ay lunette wala lanti wala ay tuufaay li ëpp ci àllam di dem ci ay tuufaay ak weer yu cher a cher tànk yi tàmbalee ruuxu ñu ne ko bàyyil nangam ak nangam biir bi dem a dem ba ñas lu mu lekk di bëgg a dee te buñ xoolee duñ gis dara mooy walladina yaknizuna aldahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum biadabin alim ba àgg ca faduqu ma kuntum taknizun lañ dencoon mu ne gàññaaral te xeex alquran lañ ko jëlee du rees buñ ko lekkee du rees yii dal nit ñi lépp da leen di dal lii dal kenn mu sonn lool yépp day daje seen jëmm ya moo tax yàlla nee na woon ci làmmiñu ab yonentam natt yi ñu teg sa gaa yi nañ ko muñ la nuhlikanna zalimin wala nuskinannakum al arda min baadihim ñii fi nekk danañ leen fi jële te buñ leen fi jëlee jëlin ma du neex dañ leen di alak su ko defee yéen ngeen sax ba faw ba suuf di ba bëfati wala suuf di fi jóge bukk yi ñaata nit ñoo xeex alquran la ko dale ci ka alquran doon jaar ci moom di ñëw ci noonu génne nañ ko dëkk ba mu dëkkoon cosaanoo fa ganee fa adduna miin ko lool njabootam gépp nekk fa njaboot gi muy bokk yeeg am di jàmm yépp ñu bundu xatal ko ba yàlla ne ko génnal kuñ ko waxoon dana metti lool foo xam ne gan nga fay doon mu dem ñooña yaatal ko lool mu dem ba yàlla tegaat loxoom dëkk boobee ñu ko génnee woon ku ne naa ko yaa fi gën jéggal ma mu ne jéggal naa ñëpp kon metti metti yoo gis rek jàmm cay topp ñaataa fi jaaroon
ñu di leen lim te kenn xamatul si ñoom dara bokk yi jàngale alxuraan ci Sénégal su fekkee Tuubaa ak li ko wër la sëriñ Sonia bi mag kenn dootu ko fàtte deesut fàtte sëriñ Jëmb Xëri deesut fàtte sëriñ Moodu Gasama deesut fàtte muy su ko lim lu bari la waaye njëriñam si Mor Mbaye Cissé sëriñ Malick Diang seeni tur feek suuf sànge fi ñu di ko waxtaane ñi ma jëkk a wax ni ñoo mag ñi mu mujj a wax waaye ñooy ña leen magoon ñu ngi leen di dégg ba fii mu nekk waaye ñañ dajaloon jamono ñu ne ñëw mais dañoo bokk ci benn système bu ñuy liggéeyal xam fi seen bàmmeel nekk sax jafe na fii mu nekk ñu ciy ajuli nag yàlla ne yàlla yërëm waaye fi may jeexale bokk yi mooy nañ dalum xel ci ne loo gis mu mas a baax rek metti woon na ñeneen nag ñoo koy jariñoo waaye ñun nañ bokk ci ñi ko fi bàyyi ba ñeneen di ko jariñoo lañ koy am di ñu fekk fañ nekk ni ko yonent bi waxee ne ku fi jóge lu léppam day jeex ba mu des lu mu fi bàyyi nit ñi di ko jariñoo waaye bokk yi koo xam ne li mu fi bàyyi ku ko mënta waxtaane ak cib dëjëm nit dañ naan cell yàlla nañu ci yàlla musal moo tax képp ku bokk ci NGO boo xam ne bii sëb liggéey mooy sàkkal taxe daara ak ñooñ daara bala moo faatu na bind ci testament am ay dénkaaneem ne bu ko kenn jàngal alxuraan bu ko kenn wàccal kaamil te it bu ko kenn jullee ndax ku jull da nga wax alhamdulilahi allazi loolu am ci alxuraan sakkantuma nag di ko muure malaan moo xam ne dañ caa bind kaaba ga ak ay alxuraan yeyowu ko su téyee ba nga xam ne wutal nañ ko ñu koy maslaa it yonent bi nee na alxuraan bari ñu koy jàng ñoo xam ne mi ngi leen di móolu nañ fi bàyyil yàlla moom alxuraanam ji moom buñ faatoo bu leen kenn jullee di wax loo xam ne ci alxuraan la laal alhamdulillahi allazi amaata wa ahya nañ ci alxuraan nañ ko fi bàyyi te seet leneen lu ñu leen jullee rik lixlaas moom bu ko kenn tooñ ak li muy yomb liñ ko yombal lépp nanga mi lixlaas déedéet yooyu wuñ ko buñ leen wutal mukk ay jàngkati alxuraan ñu dafa wàcc kaamir ñaan wàcc nañ tey juróom-ñaari kaamir wax nañ dëgg juróom-ñaari kaamir lay mën a am juróom-ñaari kaamir dong lay mën a am kaamir dama bëgg ñu ñu wàccal kaamir waaye moom yéyewuñu alquran alkarim ji nga xam ne mi ngi tàmbalee ci alif lam mim zalika alkitab wala boog alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani arrahim ba ci yaari saar yi ci mujj lu yéeme la qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد am na yoo xam ne añaan la ak fiir قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس شر الخناس الذي يوسوس mooy dem ba naan daara alxuraan nañ ci dugal métier gëmuñu ne jàngale alxuraan métier la nañ ci dugal jàngale lii jàngale laa gëmuñu ne jàngale alxuraan métier la alxannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaas am ñu ko gëm mën nañ ca dem ba am ñu ko gëm ne alxuraan du métier jàngale alxuraan du mënta doon métier min al jinnati wan naas wala bu ne lay jógee yàlla noonu yàlla dafa dëgg topp te sàmmal na suñu ndaw métier ma ndaw yor te muy métier mu lislaam nangu ab julit liggéeyee ko su fekkee jàngutal alquran di ndaw weesoo gut ndax mën naa fexe ba xam loo xam ne jàng alquran mokkal ko gën a jafe fuuf te ñu ngi koy xam su ko mënta mokkal it na dem ba xam ca lu bari ba saa bu ñuy séddale bu ñu tasat kaamil mu mën a bokk waaye bokk yi dem ci ab jataay ay julli si neen ñu tas kaamil bi nga gis ko yor kurusam lu mu cay wax
ku dem ci xolam ba da nga xam ne rëcc na lu bari su sañoon bokk ci ñii waaye kuy magit te dese ak dégg bu gis ba neexut it na sàlloo fa band yi jàng alquran di ko déglu guddeeg bëccëg bu yàggee dana ko miin ba mën caa mokkal lu bari yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril